ba ci kii moo mujj muy Pape Alé Niang passeport am dañ ko nangu sous contrôle judiciaire Ousmane Sonko sous contrôle judiciaire le docteur Alfousseyni Gaye mi ngi fii du mënul bouger ki nga xam ne mooy capitaine Touré mi ngi fii mënul bouger ñëpp ñu ànd ci Ousmane Sonko ñëpp lañ fàqat seen passeport ne doon bouger kenn 1 an et quelque kenn bougé wul côté bële kenn woowu leen ñi ngi dem fu leen neex Mamour Bàccaam bërkaati démb la ànd ak Mamour Diallo ñu dem Màkka di wër Kaaba ga Mamour Bàccaam ak ki nga xam ne mooy Mamour Diallo daaw ñi ngi woon di wër Kaaba ga ñoom ñaar ñoo ànd umra di wër Kaaba ga boobu Sénégal a ngi tàkk jëpp di coow ñoom ñi ngi wër Kaaba ga ñi ngi dem fu leen neex heure bu leen neex côté ba lépp Viviane kenn woowu ko ba dem na Amérique Viviane bi ngeen doon dégg moom ak lim fi def ci saal yëpp kenn woowu ko ba mu dem mi ngi dem na Amérique mun na ñëwaat sa heure bu ko neexa Mamour Bàccaam kenn woowu ko Mamour Diallo kenn woowu ko Viviane kenn woowu ko te nanguñ seen passeport kenn woowu ko mooy nanguñu seen passeport ak képp ku ci taq ci côté Adji Sarr kenn woowu leen côté bale ñëpp lañ nangu seen passeport yi toogloo leen Sénégal prison à ciel ouvert ba léegi sénégalais yaa ngi toog gis dëgg ji xam ne lii complot la lii ay fen la ñi toog naa dañuy xaar benn Omar Maham Diallo est-ce que mus ngeen dégg Omar Maham Diallo yéey yàbbi gaa yi ngi dugg biram di génn de est-ce que xam ngeen ni amul lu Omar Maham Diallo ñi mee wax waa côté bële mais Omar Maham Diallo réeroowul ak ñoom Macky Sall déedéet billahi wallahi Dior Diagne kenn musu ko woo Viviane kenn musu ko woo Rismon Diis Mamour Bàccaam kenn musu ko woo Mamour Diallo kenn musu ko woo kii nga xam ne moom mooy Bassirou Gueye kenn musu ko woo Moustapha Fall kenn musu ko woo côté bële kenn woowule ñi ngi dem fu leen neex du wër ci àdduna côté bii dañ leen a nangu seen passeport yi tëj leen fa bàyyi leen ciel ouvert prison à ciel ouvert ñu toog fa gars yi xool bu nu ñu dem dikk te ñu ngi yore tous les preuves du monde buñ ko joxee gars yi na ko nii cinéma bi moo jeexagul pare guñu ak yéen nee naa leen cinéma bi jeexagul tant que jugement du am du leen bàyyi maa xam soxlawul ñële gis nga cercle bu ndaw boobu mooy Ousmane Sonko docteur Alfousseyni Gaye capitaine Touré nu tëddati ñoom Ndeye Khady jëkkëram portion bi ñii ak MC Niass ñii lay jàpp di fowee di leen xandal MC kaay demal kii nga la Sonko kaay demal docteur Alfousseyni kaay demal capitaine Touré kaay demal capitaine àndal ak Ousmane Sonko ngeen ñëwandoo kaay capitaine ñëw Ousmane demal Ousmane àndal ak docteur Alfousseyni Gaye ngeen ñëw acca dellu leen àndal ak kee acca ñëw leen aji ñëw wax ak kii xoolal bañ toog ñoom ñiy teg seen plan ba heure bu jotee rek ñu ne ko tul soit ñu def jugement taqal tiiñal tilimal sànni fële soit duñ ko jugé ba mooy bu Macky Sall ñëwee taxaw ne day def 3e candidature ba mu leer nañ pare na ko nag mais bu ñëwee nag day def 3e candidature mu leer nañ duñ sax def jugement noonu la ñuy daawloo duñ takkal Ousmane Sonko bu dee day def 3e candidature moom du takkal Ousmane Sonko duñ dul sax def jugement déggu leen ma de bu Macky Sall ne day def 3e candidature gis nga lii dañ koy sànni na le kenn du ko jugé wala Sénégal ne du ko def tàng jër sëriñ yi woo ko ñëpp ne ko doo ko def mu ne kon kii du fi de kii du doon film bu leer laa indi tegal Macky Sall la ngi nii Ousmane Sonko ngi nii justice baa ngi nii Macky Sall ne kii bu bëggee am jàmm damay ànd ak moom ci élection yi par force damay taxaw li nga xam ne mooy justice bi ma bàyyi noonu duñ ko def noonu duñ ko def dara jugement sax dudul am mu da ànd ak man ñi dem ci élection yi bàccante
ma sàcc élection yi premier tour 54% 55% mu jeex soit ma ne damay teg peuple ma ne du ma teg sëriñ yi woo ma dëkk bi ne day tàkk ñu ne ma rocc sa loxo ma rocc sama loxo waaye après ma teg jugement bi ñu teg ko kii tam de dem foofu ne jaxay ma lanj kenn du fa nekk après ñoom Amadou Ba ñëw wala ñeneen ñëw ay nitam gagné lii lañ décidé lii la Macky Sall décidé lii mooy mun a am yàlla leeral na lépp mais ñoom dégluwuñu xooluñu il faut que ça soit clair ñoom lii lañ teg mooy seen logique et Macky Sall est dans son logique et poursuit bien sa logique Macky Sall suit bien sa logique il faut que ça soit clair il faut mu leer il faut pas ñu foowee bëggatuma dégg kenn di ma wax ay waxu Maham Diallo day reeree ak ñoom Farba Ngom ñooy ànd Maham Diallo est de Thilogne Farba Ngom est de Agnam Siwol c'est le Fouta c'est le Netoko Bandung Maham Diallo bu toogee foofu c'est grâce à Farba Ngom Maham Diallo du enquête lu Farba Ngom dul yëg lu Farba Ngom yëg ko Macky Sall yëg ko Farba Ngom est la seule personne bu mën a reetaan loo Macky Sall gis ngeen ko moom ak maire yi Farba Ngom lañ Macky Sall toog Farba Ngom di woo maire yi di liiral c'est son ami c'est son griot ñi nekk palais dañ koy wax nee nañ Farba Ngom rek moo mën a reetaan loo Macky Sall lu ko neex lay wax Farba Ngom dirige ce pays là daf cee am kàddu yu rëy Maham Diallo Farba Ngom moo ko fa teg ku dugg bureau Maham Diallo balaa ñoo fanaan mu woo Farba Ngom wax ko lépp gis ngeen Farba Ngom ma defee ko nii waa kii lay sa faire foutre saaga ko sax kot solde baamun wattaadum do làkk ko ay làkkam Maham Diallo di wax ak moom Oumar Maham Diallo di wax ak moom bu ko joxee lépp lu am mu jox ko Farba Ngom dem gën toog ak Macky Sall wax ko bu Macky Sall ñibbisee Farba Ngom day dem direct palais bu demee wax ak moom ay affaire yooyu noonu affaire de géwél la sa gars yi wax ko ay affaire far Macky Sall di xaaxataay saa yu reetaanee Farba Ngom ko reetaan loo moo ko duul katam la da koy raconter tout te Maham Diallo du sax jot Macky Sall déggu leen de Maham Diallo du woo Macky Sall Maham Diallo Farba Ngom lay woo Farba Ngom dem wax Macky Sall tout Macky Sall xam lépp parce que Farba Ngom moo fa teg Maham Diallo Farba Ngom mooy gérer assemblée nationale saa yi ñu defee session 300 000 500 000 la seen député yi di am waxuñu leen ñu def dara kaay leen tàccu kaay leen yuuxu ku waxul lu jàmm saaga leen ndeyam chaque session budgétaire seen député yi am 500 000 wala 300 000 moo tax ku taxaw ñu saaga sa ndey donc gis ngeen dëkk bi yàqu na ba pare boo leen yaakaaree ne ay toog di xalaat ak am ay esprit dëgër am bopp mun a réfléchir mooy tax ba Maham Diallo ne noo lieu da ngeen di nax seen bopp yor seeni pexe ba foog ni seeni pexe mooy tax Maham Diallo dégluwu leen déggu leen lijjantewu leen dafa am lu ko fa toogloo te mi ngi koy def Maham Diallo li ñu ko jox ci preuve ba léegi mi ngi foog yéen ngeen toogaat foofu di am seen yaakaar wala jël seen xel yi ak seen xalaat yi di ko bàyyi xel mais gars yi doo leen avancer tuuti ban preuve lañ joxul Maham Diallo jox nañ ko PV yi PV d'enquête yi ci gendarmerie ba mu tegee ne le ñu indil ko enquête interne de la gendarmerie mu tegee ko ne le ñu indil ko certificat médical bi mu tegee ko ne le mu enquête leen ñoom ñëpp tegee ko ne le ñu jox ay audio mu tegee ko ne le woo Adji Sarr na ko kaa expliqué ci audio yi mu ne non dama doon fen dama doon naan ñu tegee ko ne le naan la acaw ban moo des lu des wax ma indil leen lan an kan moo ci des Sonko yoroo leneen nga jox ma bu ko lu boo leen indi woon sax yàlla wàcc sóoraat ne man maa ne nangam ak nangam yàlla wàcc sóoraat sax mu tegee ko ne parce que dafa am objectif dafa am lu ko fi toogloo donc ku fi toog di wax sa yaay toogal sa bopp gars yi ñoom dawuñu de ñi ngi assumé ba léegi Mamour Diallo ngi gisanteeg Adji Sarr
Gabi Sow mi ngi lijjantil Adji Sarr fu mu nekk ak ca la mu ne maa xam lañ ko sant mi ngi koy def procureur Amadou Diouf ma nga yóbbu ay éléments am foofu ñuy dem ci enquête yi PV mi ngi koy def donc ñoom la leen war lañ bëgg a def ña ngi koy def preuve yi leer na ba léegi changé wul dara kon kay affaire bi problème mu preuve benn justice buñ instrumentalisé la problème mu justice lañu am enquête de la gendarmerie ñu tegee ko ne lépp la tegee na le kon benn justice bi ñu instrumentalisé la benn justice kumba am ndey kumba amul ndey la képp ku wax ci dossier boobu dugal nañ la kaso wala képp koo xam ne gis nañ la nga mus a wax ci dossier boobu yaa ngi kaso dossier boobu ñu ciy wax yi ma ci wax yëpp nekkuñu Sénégal dañ leen rëcc mais kon heure bi ñu ngi kaso dossier bi li ma ciy wax bu fekkoon foofu laa ko waxee maa ngi kaso moo tax ñoom ñu sonn dañuy toog rek di jooy yow ñëwal lu mu fay def dafa am dara xaaruma fa lu mu fay def li ma yor nii da ngeen ma ñëw foofu ngeen lekkal ma ko rek lu mu fay def lan moo fa am lu ma fa war a def man dëkk ñoom dañuy assumer loolu dañuy assumer lii dëkk bandi la dëkk bu amul justice la yow li ngay wax sonnal ñu yëpp ci kaw nga nekk di ñu saw mais boo nekkoon fi heure bi noppiloo nañ la bu yàgg rey nañ la bu yàgg wala nangam mais heureusement que yàlla bi dara tawul jël ma yéegal ma ci kaw man ngeen nekk ci suuf ñoom waa APR ma leen di saw may saw seen kaw muy siit déedéet gëj nga dégg daa mbóoj de am na ku ma ne daa mbóoj kañ nga gëj a dégg daa mbóoj kañ nga gëj a dégg daa mbóoj gëj nga ko dégg de est-ce que laajte ngeen daa mbóoj d'accord foofu laa yem pour vous dire ñeneen ñi ci média bi lañ ne am na yoo xam ne amuñu fitu wax ko kan moo fi ñeme kan moo ñeme nekk Sénégal di génne numéro Adji Sarr kon heure bi yaa ngi ci kaso bi li ma def nii fi ma toog moo tax li ma toog lu dëgër leer naññi bien sécurisé lépp nice moo tax ma am fitu taxaw dóor numéro Adji Sarr ñi nekk ci kaaw bi yëpp ñu ngi woo Adji Sarr kenn mënu leen dara dañ toog ci lu wër dañ toog ci lu wóor juge bu am fitu wax numéro Adji Sarr heure bi dama ne sénégalais bu am fitu joxe numéro Adji Sarr yaa ngi ci kaso bi yaa ngi ci kaso bi donc il faut que ça soit clair bu leen tardel seen bopp bu leen tardel seen bopp di xaar ay justice non du ma wax dara du ma wax dara en tout cas lii daal moo ma taxoon a jóg joxewuma audio waxuma liste yoruma liste joxewuma audio waxuma liste yoruma liste il faut que ça soit clair ngeen teel ko xam loolu daal laa amoon lu may wax donc ñii moom am naa te dégg naa ñii ñoom vraiment taq nañ ci bu dee un dossier sexuel tamit ak Adji Sarr ñii taq nañ ci mais man yoruma liste 16 comme yéen laa ci xool di waxu musuma wax liste yoruma liste yoruma audio buy wax liste loolu leer na sama gaay kon nag ñu def noonu à bientôt incha allah ñi nekk ci cas bi mun nañ woo Adji Sarr am na ñu may dégg ñaan ay gars yi traqué nañ jàpp nañ loolu c'est faux jàpp ñu fi kenn nee naa leen xeex bi dañuy war a bàyyi di yokk ak a fen xeex bi bàyyi di yokk ak di fen numéro bu ma joxe nee naa leen ñama ko jox te ñu war a woote xam nañ ñi nekk ci kaaw bi 90% ñooy woote jàppuñu kenn ku yore benn numéro téléphone am nag woo Adji Sarr saaga ko wala menacé ko di xaru loolu yow la man waxuma kenn jëlal numéro nekk Sénégal jël sëpp numéro ci boppam di woo Adji Sarr ci boppam nga xam ni nga di ko saaga ne di ko menacé ñu jàpp la loolu yaa def sa bopp yaa xaru mais 99,99 yu woo Adji Sarr yëpp kaaw ba lañ ne kenn mënulu leen tus ñu ma wax ñëpp ñuy woote ñu ngi ci kaaw ba kenn mënulu leen tus fu ñu toog xam nañ ko Adji kenn mënulu leen nix ñooy woo Adji Sarr di ko vidéo ko di ko saaga ñooñu xam nañ fu ñu nekk wala ñuy nekk ay Maroc wala ñuy nekk ay Mauritanie ñoo xam nañ fu ñu ne
kenn du leen fa toppi dàqe leen di leen wër parce que dañoo woo Adji Sarr wala dara il faut que ça soit clair ku yor numéro benn numéro kese woo Adji Sarr menacé ko loolu yaa xaru kenn waxu la ko loolu warul tax nag nit kenn di kàcce oui am na sax ñuñ traqué am na ñuñ jàpp non moo laa warul joxe audio bàyyi leen yooyu bàyyi leen yu sew bàyyi leen seen xeexkat du am ay jikko yu sew xeexkat warul am jikko yu sew xeexkat warul doon saytaane xeexkat warul fu mu gis dara rek jéem fa am lu mu fa yàq ñun jóguñu di xeex di tayle sañu bakkan pour yàq xeex bi jóguñu pour bokk fii ci xeex bi pour yàq xeex bi wala pour tirimal xeex bi nañ bàyyi ku jóg di xeex bay rey boppam nit ñi ñëw di ko bokk ak moom di ko jéem a yàqal wala yàq bokk ak moom idée bokk ak moom vision ne veut pas dire que nga dem sax di fen wala di ko fenal man nee naa leen kenn mënu ma changer kenn mënu ma wax loolu ma war a wax kenn ak lu ma warta wax j'assume tout lu ma wax dama ko assumer xaaruma kenn ci lenn il faut que ça soit clair mais aw ma jotu tam teg fi kenn di la débat vraiment Sénégal ak fu mu toll nii taluma di teg fii kenn naan damay def sa procès lu ma leen di xamal daal mooy Macky Sall recevoir na démb kii di Gabriel Kane recevoir na démb kii di Diagne Ndiaye recevoir na démb kii di Baba Aydara recevoir na démb kii di Thione Niang ca ñañ ma joxagum ci ñi Macky Sall recevoir démb loolu moom xam naa ko man daal nee naa gëj ngeen dégg daam loolu laay wax daam daa nekk tournée daa nekk planète Mars ak yooyu waxuma dama ne daal man xam naa waxuma dama ne daal daam daal bu dee dafa nekk ci benn village bu amul micro wala benn village bu amul portable wala benn village bu amul fu ñu mën a waxee dafa am ci benn planète bu mu nekk boo xam kenn mënu fa wax loolu yéen la ak moom man gémmuma xool daam fan la nekk ci alaxira wala ci adduna bii daal fu waay nekk mun naa wax ñu dégg la na nekk tournée loolu waxuma man daal dama ne leen gëj ngeen dégg daam jéem leen a xool ci lu mu nekk genta gëj ngeen a dégg daam waxuma dama ne gëj ngeen a dégg daam jéem leen a xool ci lu mu ne ak fu mu ne waaye fii fu waay mun a nekk ci adduna ak tournée boo mun a def mun nañ laa dégg fenn daal laa xam ni kenn munoo fa nekk ñu dégg la nga nekk ci biir avion boo nekk ci biir avion bi di naaw foofu munoo faa live munoo faa wax ñu dégg la loolu daal xam naa ko waaye fii ci kaw suuf amul foo mun a nekk ci àdduna te munoo wax ñu dégg la fii ci kaw suuf amul foo mun a nekk ci kaw suuf bugg a waxte duñ la dégg loolu leer na voilà le foofu daal laa yem yéen ñii nag nekk fi vraiment jéem leen a xool fu mu nekk ak ci lu mu ne point loolu foofu laa yem waaye daal Macky Sall recevoir na Diagne Ndiaye recevoir na Gabriel Kane recevoir na Baba Aydara recevoir na Thione Niang lu may wax day dugg lu ma amul lu leer ma noppi loo xam ne bu ma ko waxee mu yàq lu bari ma noppi bu mu munee dem ba jot waaja ma jot waaja ne ko nee nañ ma lii laa bëgg a xam lii bu ma ci waxee lu leer ñu jàll lu may wax noonu laay doxalee man du ma fi teg kenn di ko yàq du ma fi teg kenn di ko tayle képp koo xam ne mus nga bokk ak man xeex bi même bu dee 1 minute bu ma déggee dara ci yow dinaa fexe nu ma la jotee laaj la ci nga expliquer ma voilà foofu laa yem ak yéen nag asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu jërëjëf ñu fanaan ak jàmm jaarama